Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñi jot WhatsApp ci 77 922 18 38 أنا أبدا عند محمدنا مختار في
koy ñëw nañu fii représenté wu maanaam Petit Mbao ñu ngi leen di nuyu di gis seen ñëw si mbooloo mi Ceerno Ahmad Oumar Sy omon ɗo e ngal dental min bismimama Ceerno Ahmad Oumar min bismimama min ndima bisimilla ma he oɗo nokku Khalifa Ñangan muy Oustaz Mouhamadou Ndiaye mu ngi nii mu ngi nii mooy xalifa représentant fii Khalifa Ñangat mu ngi nii toog ñu bàyyi xel si moom parce que représentant cër bu mag la su ko defee bismillah ñu continuer incha allah. kon nag léegi li ñu ci teg mooy ku bañ sa oustaz bi lay jàngalee ci kon tuxu si rek maa ngi wax lu kaw Imam Babacar ku bañ oustaz bi lay jàngalee ci kon bi tuxu noo war a def benn laaj la ku ko xam ne ma ko wax ku bañ sa oustaz bi lay jàngalee ci kon bi tuxu Imam Abdoulaye Ndiaye nooy def ku bañ oustaz bi lay jàngalee ci kon bi tuxu nooy def ah dëggal ko dëggoo ko dimbale daara ja taxawu daara ja sinon bu oustaz bi amee ay arrière location te yëgu leen ko jàpp leen daara ji da ngeen seet oustaz na tas ñeneen ñu muus téye oustaz booba ah wax naa dëgg de daf leen oustaz ay waaye oustaz bi fii de def aka mën a jàngale ndeysaan waaye aka baax oustaz aka bëri yitte oustaz anam oustaz def na ndax lan yéen a bàyyiwul xel oustaz yéen a defu délégation ñëw ne oustaz luy problème bi oustaz loolu soxla oustaz question yooyu nga xam ko taxawal association taxawu daara ji bu ko defee chaque jour ngay yeewu di gis oustaz am na imam yoo xam ne dañoo nekkoon ci ay koñ gis nga boo taxee ci biir baat bi di xutba fekk yaa ngi américain 2500 américain 7500 yaa ngi tax ñu ngi di xutba de américain 3500 américain 10 000 ba pare bëgg a taxaw ci biir baat bi di xutba xam nga lan ngay xutba man satara musliman satara wala yow ma xëy ne laa xamul rek yàlla ko bind sutura la su suturaal du ma ko jëli mais yow ma xëy bi yàlla doon suturaal loolu imaam yi xutba bu ñu amee les bor waa koñ ndax ñu ngi jàkkaarloo ci biir jumaa yi kii yaa ngi ko amee 2700 kii 3700 kii 4000 bu bor yi bëree booy xutba da ngay changer langage bu bor yi bëree nga changer langage da ngay tey am ñu ñëw la imam soo ko bëgg am na solo loolu mais nag man sama xaalis dama ko soxla imam sama xaalis dama benn booy moo ñëw imam xaalis dama ko ñàkk sama xaalis dama ko ñàkk imam bu la ko ñaari booy waxee rek nga toxu booy bu entraînement jógee géej ba ñëw ak seulement ak trop faale wu ne imam sama xaalis dama ko soxla ñaari yoon nga toxu kon nag su ngeen bañee imam toxu
su ngeen bañee oustaz te am tuxu góorgóorlu leen ngeen jàpp ci daara alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam ak ci santam. Imam Alioune Thiam waxtu wi dafa xat mun ñaan mi ne nañ ko tënk ci juróomi minute waaye jàpp naa sax ne mën nañ koo tënk ci ñetti minute ndax ñun war nañoo xam jamono ni ñu doxee. dañoo ñëw ci turu association maître coranique bu commune de Mbao mooy jamiyatu muallimil Quran bu commune de Mbao ci délégation boo xam ne fukki imam ak ñett ñoom ñoo ko composé. ki nekk ci bopp bi mooy imam Mouhamadou Mansour Thiaw ka ca topp mooy imam Abou Mbacke Souaïbou Madiana ka ca topp mooy al imam Alhaji Mor Sall ka ca topp mooy al imam Adama Fall ka ca topp mooy al imam Saliou Silla ka ca topp mooy al imam Adama Cissé ka ca topp mooy al imam Mouhamed Diagne ka ca topp mooy al imam Dame Niang ka ca topp mooy imam Thioub ka ca topp mooy imam Mouhamed Bassir Diouf ka ca topp mooy imam Mouhamadou Lamine Seck ka ca topp mooy imam Mouhamadul Hadi Dramé ka ca topp mooy as-Sayda Fatmata Sow. ñii mooy délégation bi nga xam ne jamiya bi formé na ko pour ñu ñëw wuutu fi suñu président oustaz Moaz ak suñu secrétaire général Seydi Mouhamed Dione. li tax ñu ñëw nag mooy fekk ne si imam Alioune Thiam ci bésu alquran bi nga xam ne ñun ak moom ñoo ko ànd taxawal ko daaw ren itam yàlla may ñu fekkee ko. ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax. kaddu gi ci mu gàtt lool mooy dañuy seedeel ay kilifaam yéen ñii di ay waajuram ak ay mbokkam. imam Alioune Thiam jàmbaari l'islam la ci toolu alquran te loolu ñun ñëpp seede nañ ko. nit la koo xam ne borom xam-xam la borom alquran liggéeyam ci diine liggéeyam ci alquran rafetlu nañ ko bu baax. seede nañ itam ne daara ji mu tuddee maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum daara la joo xam ne mi ngi génne ay résultats yoo xam ne nopp dégg na ko waaye bët tegu na ci. ba tax na bu amee lu mel nii fokk ñu def délégation ñëw ngir ànd ak moom. kon ñu ngi koy ndokkeel di ndokkeel ay waajuram bu baax a baax. di seede itam ne ànd naag sëriñu daara commune de Mbao ànd gu rafet. loolu mooy lan li ñu boole muy alquran jamono boo xamee ne alquran xewle na bu ko Alioune Thiam yëgee daa dagg ay yitteem ñëw ànd ko ak ñun guddi ak bëccëg suba ak ngoon. kon li ñuy sàkku ci yéen ñii di ay mbokkam ak ay kilifaam mooy ngeen dolli ko ñaan ndax yàlla suñu borom gën a dëgëral daara ji yàlla musal ko te mosal ko. waaye ci mu gudd mu gàtt daal mooy sëriñ daara commune de Mbao yëpp ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ndokkeel di ko jaajëfal di ànd ak moom ci bés bu màgg bii minal bidaaya ilal nihaaya ànd ak xol bu sedd lool ak xel bu dal. ci gàttal lii mooy li nga xam ne bëggoon nañ koo jàllale waxtu wi xat na bi jar ñuy guddal junji doy na borom xel. kon nag bëgg nañ ci moom kontaan nañ yal na yàlla yokk daara ji te doole ci barke. su ko defee waajur yi tamit li Imam Ndiaye wax ñu taxaw ci daara ji bu baax pour daara ji am makkaanu boppam daara ji am barab boppam ndax daara ju mel nii daara la joo xam ne kenn warut a sàggan muy génn koñ bi wala di génn commune bi parce que loolu essai bu rëy a rëy la. kon nag yal na yàlla defal ko tawfiq defal ñu ko defal ko bëri jullit ñu ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi. mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram
Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. زينا أبدا عند محمدنا مختار